te moo di kàddu yéen si naafile guddi ñetteel ga mooy naafile gi nga xam ne mooy guddi ñetteel mooy ñetteelu fan ba mooy tey ji mooy boo dogee boo wooree ñaari fan guddi gi nga war a naafile waat naafile gi ñu ci war a def mu am na ay secret moom tamit lim làmboo maanaam naafile ku ci nekk am na secret lim làmboo tey nag doo dikk nag guddi gi ñetteel gi secret lim làmboo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ak yéen ñi nga xam yéen a siifu seen Minooru TV di la wax rek bu fekkee ni abonné goo ñu ngi leen ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu duma nga bokk ñu gën ñu ko jot amee vidéo bi partage ko ndax ñu bëri mën see jot tey nag moo xam naa programme dina xaw a xëcc ci tuuti ndax dañ ca boolewaale li nga xamante mooy waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu yi nga xamante moo ngay tàmbali ñoo neexee nga xëdd ba waxtu woowee noonee waxtu woowee noonu nag fu mu jotee nag suñu tuwo xëdd bu fekkee na nar a woor waxtu woowu jot balaa ñu naan jàpp jot na fekk la nga xëdd ba noppi moom lañ leen fas yéene indi ak tam waxtu yi nga xamante moom la ñu dog waaw waxtu wi ñu dog nag ñetti heures yooyu ñoo tolloo ba keroog ñu am 8 suur kon nañ njëkkee si waxtu yi nga xamante ni waaw nañ njëkkee si naafile bi si noppi daay soog leeral li nga xamante ni mooy waxtu dog gi leeralaale waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu yi nga xamante ni moom lañ war a dog moom lañ war a xëdd bopp bu waxtu woo jotee rek sañatu xëdd fekkee nga nar a woor mu ne guddi ñetteel nga ku ca julli juróom-benn rakka bu ca ne fatiha benn yoon inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon juróom-benn rakka ngay julli fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadri nga daal di koy julli moom inna anzalnaahu fi laylatil qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruun bu ci nekk nga daal di koy tari ñeenti yoon da ngay tari inna anzalnaahu ñeenti yoon tari qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon mu ne képp koo xamante ni def na julli tey gii nii mooy julli gii nii ñu la wax nii mooy naafile li nga xam ne mooy naafile guddi ñetteel ga mu ne képp koo xam ne def na ko ñeenti yoon dana mel ne ku goreel junni jaam ak ku jox waaw mu ne ku julli rakkaay yi ñu la wax nii sànq mu ne kooku dana mel ne koo xamante ni joxe na junni leer waaw joxe na junni nit ñu woor dog junni nit ñu woor dog wodd tamit junni nit ñu rafle leel yi itam junni nit ñoo xamante ni dañoo xiif te xam ngeen ni yonent ni wax ci benn tib rek waxuma la nag fepp yare ci nekk rek fepp bu ci nekk rek la muy taxawee mbir mu rëy rëy la mu ne nag da nga mel ne ku leel junni ñu xiif di nga mel ne tamit ku jox junni nit ñu woor nit ku woor boo ko joxee ab dog rek kenn xamul tiyaaba dina toll dama bañ vidéo bi gën a gudd moo tax bëgguñu ko ko faram fàccee dëgg-dëgg waaye yàlla li ci nekk daal ki koy def rek moo mën a gis njëriñ li waaye ku ko def mënta gis njëriñ loolu dana mel ne daal ku jox junni nit ñu woor dog dana mel ne itam ku wodd junni nit ñu rafle dana mel ne itam ku leel junni nit ñu xiif te dees na ko bindal tiyaaba ji toll ne limu ñannaaw yi ci àdduna bi yëpp te dees na ko defal li ñuy defal jaamu yàlla yi gën a baax ak tamit dees na ko defal ñi dee ci teeru jihaad mooy ñi nga xam dañoo dee ci toolub xare ñi nga xamante dañoo dee ci toolub xare mooy lislaam ci toolub xare xamante na yàlla woote pour taxawal ñooñu nga xamante ni deewu nañ ca yàlla la leen di bindal lu toll noonu ci aw yiw dana la ko bindal te tamit yàlla tamit dana la musal ci mbugalum bàmmeel yàlla ñu ko yàlla defal ñun moo la mbokk julli yëpp barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam te tamit bu nopp du yam foofu te tamit deesu ko mugal ci biir bàmmeelam te dees na waaw mu ne deesu ko fitnaal ci biir bàmmeelam te deesu ko mugal ci biir bàmmeelam yàlla ñu ko yàlla defal yàlla ñu ci yàlla musal ci mugal bàmmeel ci sa barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee naafile yi moom foofu la yam ay secret tamit ñetteel bi foofu la yam kon yaa dikk si li nga xamante ni moo di li nga xam mooy waxtu xëdd yi nañ njëkkee waxtu xëdd yi mu ne si misaal comme man mii maa ngi Jurbel mu ne lii mooy waxtu xëdd yi mooy waxtu nga xamante ni bu jotee sañatoo xëdd bu fekkee da ngay woor yow mi nga xam ne ndax ñun ñu ngi ci Jurbel ñu ngi yor calendrier bu Jurbel ni ñu ko tëralee nag ñu ko borom xam tëralee moo di yow mi nga xam te yaa ngi féete Jurbel ci côté penku bi te suñu diggante yow ëpp na 30 kilomètres soo ëppee 30 kilomètres rek benn boobaa da ngay wàññi benn minute waa Jurbel bu ñoom ñu ngi xëdd ci 5h53 seen waxtu xëdd foofu la yem kon yow mi nga xam ne yaa ngi féete penku bi fekkee loolu wax suñu diggante yow ëpp na 30 kilomètres kon su boobaa 5h52 sa waxtu xëdd foofu la yem yow mi nga xam te yaa ngi féete côté soow bi nga xam mooy Ndakaaru ak li nekk ginnaaw yëpp fekkee suñu diggante yow ëpp na 30 kilomètres su boobaa yow da ngay dolli benn minute waa Jurbel bu seen waxtu xëdd bu fekkee da ngay yem 5h53 yow sa waxtu xëdd day yem 5h54 yow mi nga xamante ni yaa ngi féete côté Saloum bu fekkee suñu diggante yow mat na 100 kilomètres
bu fekkee ba suñu diggante yow mën na 100 kilomètres da ngay dolli benn minute 100 kilomètres bu fekkee mën na 100 kilomètres da ngay dolli benn minute kon fekk waa Diourbel dañuy xëdd seen waxtu xëdd day yem 5h53 kon yow 5h54 sa la sa waxtu xëdd yem bu fekkee côté yu bët gànnaar nga ñu féetee ñu ngi ci waa Diourbel bu fekkee côté yu bët gànnaar nga féete Diourbel te tamit suñu diggante côté yu bët gànnaar suñu diggante ñoom mat na 100 di dox si diggante ak Diourbel da nga féete ko côté yu bët gànnaar mat na 100 kilomètres kon su boobaa yow tamit da ngay wàññi waa Diourbel bu fekkee seen waxtu xëdd day yem li nga xamante ni moo di 5h53 kon yow sa waxtu xëdd day yem 5h52 bu dee waxtu dogu fii ba ñu am 8 jours ci waa Diourbel seen waxtu xëdd ci waxtu dog bokk mi ngi yem ci 5h mi ngi yem ci mi ngi tàmbale ci 19h20 ci la waxtu dog di jot ci Diourbel ak lépp loo xamante ni wër nga ko sori seen diggante soriwut 30 kilomètres bu dee si côté penku bu fekkee ni da nga si côté penku nga nekkee suñu diggante yow soree trop 30 kilomètres kon 30 kilomètres dina da ngay teg benn minute bu fekkee côté sow bi nga nekkee tamit suñu diggante yow lu dox suñu diggante yow ëpp na 30 kilomètres kon su boobaa yow tamit da ngay teg li nga xamante ni mooy benn minute bu dee côté penku nga ñu féete yow boobaa bu fekkee suñu diggante yow mën na ëpp na 30 kilomètres da ngay wàññi benn minute bu fekkee côté Saloum tamit yow bu fekkee suñu diggante moo Diourbel ëpp na 100 kilomètres kon su boobaa yow tamit da ngay dolli benn minute bu fekkee côté yu bët gànnaar la bu fekkee côté yu bët gànnaar diggante Diourbel kon yow tamit bu fekkee ni waxtu dog waa Diourbel ñu ngi dog ci 20 kon yow tamit su boobaa da ngay wàññi benn minute ko mën naan 19h19 ngay dog noonu lay waxtu yu tëddee bu dee nga xamante ni mooy gànnaar ak Saloum ñoom 100 kilomètres yu ne bu dee Saloum 100 kilomètres yu ne day dolli benn minute bu dee bët gànnaar 100 kilomètres yu ne day wàññi benn bu dee sowu bi 30 kilomètres yu ne day yokk benn bu dee penku bi 30 kilomètres yu ne day wàññi benn loolu wax ci gëdd yi loolu mooy waxtu xëdd yi noonu la tëddee waxtu dog itam noonu la tëddee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba subaa jàmm insha allah kon tamit bul fàtte abonné activé ko notification yi su ko defee vidéo bu ñu dugale nga bokk ci ñu koy bul fàtte tamit amee vidéo bi ndax tamit li fi am solo loolu la partage ko ndax ñu bari man sa jot